bu spécial tooyal suñu xol bu baax man ak sama délégation bi yëpp yàlla na yàlla fay leen di nuyu sëñ Modou di ko jaajëfal di ko wax suñu mbégte ci teew tey fii ci këram ngir rek ñëw waxtaan feddale ko ci kóllëre muy tànku ngërëmit ñu àndoon ak délégation boo xam ne bokk na ci Moustapha Sarémé yor suñu école du parti formation bi Maymouna Dieye ak Mbène Faye ñi yor ñi jiite jigéen ñu parti bi ak Djibi Gueye Ndiaye mi yor sama protocole doyen Alla Kane nga xam ne mooy suñu baay suñu mag yàgg ci xeexu politique trop tamit ñu ne woon rek dinañ ñëw ci cadre doxu jàmm doxu nemmeeku ak ndoxu gërëm yi nga xam ne ñu ngi koy dox dinañ ñëw ziar si leen mënoon na gën a teel waaye ci niñ koy doxalee amul benn ordre de préséance dañuy seet ak li gën a jàppandi ñu def ko su ma nee mënoon na gën a teel nag mooy taxawaay bi ngeen taxaw ci fan yi ñu wees te wéyal di ko taxawal bu léegi nag ci mbir mi nga xam ne am na ci réew mi te concerné ñu dafa am valeur symbolique bu am solo ci ñun du ma ne plus que tous les autres mais en tout cas amul benn bu ko ci ëpp solo li ko waral nag mooy bi coow amee da ngeen jóg spontanément xaaru leen donte ca gannaaw ga suñu xamee sorewul woon noonu waaye spontanément da ngeen jóg def le déplacement ñëw sama kër te damay faral di wax ni ci jamono yooyu ku ñëwoon sama kër rek dafa fekk am nga ay principe ak valeur yoo gëm ndax kër goo xam ne c'était mieux gardé que la maison du président de la République ñu teg ay camion ak ay char fu ne wax ma sax ku ñëwoon sama kër waaye ku duggoon ci koñ bi rek ndax léeg-léeg ñun Sénégal dañoo xaw a ragal alkaat yi donc ngeen bàyyi seen yitte yëpp déplacé wu ñëw apporter ñu seen soutien ak seen solidarité wax fa ay kàddu yu am solo pare biral ko it ci biti ba ñëpp dégg ko yemul ci loolu ngeen jëlaat seen responsabilité génn ci ay médias am taxawaay bu méngoog loolu sëñ bi dama bëgg ngeen xam ni on l'apprécie à sa juste valeur parce que nit boo tollee ci épreuve rek ngay xam ñan ñooy sa nit wala ñan ñoo mën a nekk sa nit épreuve la woon mu doon ngeen ne nañu bàyyi ba lii yëpp jeex bu dee yàlla muccal na ko ci jàmm mu génn ci renforcer ñu dem xamante ak moom mais da ngeen bàyyi ci digg épreuve bi ngeen def ko loolu nag bettuñu parce que fa ngeen bokk li ngeen doon li ngeen gëm ak li ngeen di dund moo ànd ak loolu c'est le contraire qui aurait pu être étonnant encore que suñu leen gisuloon ni du tax ñu am ci jugement bu défavorable parce que mënoo gis ñëpp bëri na ñoo xam ne gisuñu leen te ña nga toog fu ñu toog di ñu ñaanal loo xam ne peut-être ki ñu gis sax ñaanu ko bëri na ñoo xam ne gisuñu leen waaye ñu ngi toog fu ñu toog di wax ak nit ñi di ñu défendre ba seen xol jóg si kon donte gisuñu leen woon sax du tax loolu dindeeku waaye nag bañ leen gisee dafa gën a renforcer loolu te mu yoon ci moment yoo xam ne soxla woon nañu loolu parce que nit ñoo dëgër da ngay soxla su xeex jotee nga compter tes forces compter tes amis tes soutiens et tes alliés ñu fas yéene wax ni loolu jàpp nañ ko abadan mu war a doon nag laytaayu kóllëre gi nga xam ne bëgg nañ mu dox suñu diggante te doon loo xam ne day sax kóllëre googu nag li ko mën a dëgëral mooy du politique rek a koy lal moo tax c'est toujours un plaisir ñu ñëw ci bërëb bi mel nii mooy ay valeur moo koy njëkk a lal valeur nag soo koy seet fu ne ba romb nitu diine defe naa seetatoo valeur yu dëgër moo ko war a lal yoo xam ne ci jikko la ak ci ay principe
yu jëm yëpp ci bëgg lu baax bañ lu bon bëgg lu jub bañ lu dëng bëgg dëgg bañ safaanoo parce que loolu dafa mel ni ci benn niveau ci Sénégal tumurankeel la fi waaw torop sax te suñu xeex yépp nag ñun ñii ñëpp mooy ni ñuy def ba delloo ko si parce que tant que delloo si wuñu ko gëw mu ni réew mi mun nañ koo tabax niñ ko bëggee réew moo xam ne boo xasee boo soxlawee ñëw taxaw ci kanam Sénégalais lu leen nga wax ko buñ la xasee ba jox nga nekk ci nax ak muusante ak wax loolu def dige loo mënut jël loo moomut seddoo ko yàgg say mbokk yooyu yëpp c'est des contre-valeurs yoo xam ne bokk na ci li xëcc réew mi ci suuf yeneen contre-valeurs yi mooy jiital sa intérêt bopp ak intérêt ñeneen lu dul sa intérêt waa réew c'est ça moo tax ñun toujours ñuy wax waxu patriotisme mooy dañu war a fexe ba lu ñuy def rek nañu jiital d'abord intérêt réew mi tey ci suba am na ñu ñëw doon def benn documentaire ñëw kër ga ñu waxtaan tuuti may leen soo gisee man dama jàpp ne dañu war a déplacer curseur bi mooy wàññi di wax boo xam ne dañuy tuumal keneen ndax loo wax ñu ne diw moo ñu teg réew sàngam moo ko teg puissance sàngam moo ko teg ñoo ñuy imposer lii loolu tant que ñi ngi tudd ñu avancé dafa jot léegi ñu ne lan moo ci suñu responsabilité. c'est ça surtout. lan moo tax yow ñu ne la yaay président de la république signé jot mu leer na ni lii du sa intérêt réew nga signé ko te teguñu pistolet sa bopp naanaluñu la saafara nga dem signé loolu. kon nañu njëkk a régler suñu problème nañu njëkk a balayer devant notre porte. parce que Afrique nag am na ñeneen ñu koy def tey. am seen fulla am seen fayda di défendre seen intérêt réew. donc discours défensif bi dañ ko war a bàyyi. mooy diw moo ñu teg diw moo ñu teg. dès lors que nee nañ pays bu indépendant nga te kenn mënatul jël ay canon ñëw ne la di nga signé mbaa ma bombardé la. loo def ci sa bakkan nga ko teg. kon loolu toujours ci contre-valeurs yi la bokk. te gëm naa ni ñi ñuy wooteewu ñëpp ñi ñi suñu royukaay yëpp loolu la ñu xeex parce que Cheikhul Khadim defe naa xeex ngir dignité nit ku ñuul te loolu weesuwul patriotisme ak indépendance tekkiwul da ngaa xeeb keneen tekkiwul racisme waaye fexe ba kenn ku ne ni muy xoolee boppam mun laa xoolee noonu neewa mu xoolee lu ëppee lool de parce que ñëpp nit lañu. c'est ça. waaye respect bi mu jox boppam mu jox la ko defe naa loolu ñëpp xam nañ ni moo nekkoon le fondement même de son combat. exactement. kon ñun ñii wootewu ci nañu ni ñoom suñu royukaay lañ ñoom la ñuy topp te ñu nekk ci géewu politique bi dañoo war a dellu si valeurs yooyu mooy suñu dignité en tant que sénégalais neewuñu kenn mu raamal ñu waaye ñun mënatuñu raamal kenn loolu dafa war a dakk neewuñu kenn mu jox ñu li mu yor waaye mënatuñu dangu ñuy jël li ñu moom ñun di ko yóbbu sama bopp la gënal nag tekkiwul ni bañ naa la kon loolu bokk na ci valeurs yi may wax ak contre valeurs yi may wax ñu am ci mbégte nag war cee mën a waxtaan ak jëflante ñu mel ni yéen parce que damay wax toujours ni am na lenn loo xam ne moom la politicien yi réussir ci réew mi xaw ma nag ndax tradition bu ñu hérité la wala lu ñu fenkal seen bopp la keroog bi ñu jotee indépendance waaye bokk na ci li ñu réussir mooy fexe nañ ba gëmloo ni képp koo xam dañ lay xoolee bëtu nitu diine da nga war a dem toog fële ci jàkka ja yor sa kurus di werd waaye li xew ci réew mi ak ni ñu ko yoree ak ni muy doxee seen waru cee nekk loolu gëm naa ni chef religieux yu mel ni yéen da ngeen ko démystifier da ngeen ko démystifier te it ku yaakaar ni mun nga tabax réew te ñi ëpp solo ci réew ma nit ñi wóoru leen yaakaar leen nga beddi leen teg fële da ngay nax sa bopp loolu mënul ne ba tax nag loolu ñuy tàmm di wax ñun nii suñu référentiel de base dafa am problème dafa jot ñu réfléchir ci suñu propre modèle modèle bi dañ ko hérité rek continuer ci mais mosuñoo taxaw seetlu ba xam ndax modèle bi méngoo na ak ñun dans le respect de toutes les couches de toutes les croyances de toutes les ethnies de toutes les régions de toutes les religions mais ñu seet ñun lu méngoog ñun ñu defaree ko noonu mooñee ko ba mu
ba mu dëppook li ñu bëgg ñun defe naa ni loolu dafa ànd ak ñu mën a nangu ni les hommes religieux du rek ñoo xam ne rôle sapeur pompier lañ leen war a doy. c'est ça. c'est-à-dire ñun les acteurs politiques gannaaw bu ñu defee suñuy responsabilité ba mbir mi tàkk nag ñu doog a daw ne leen kaa leen fay waaye en amont lañ leen war a associer ci lépp. exactement. am na benn pàcc ci sama programme en tant que candidat 2019 nit ñi sax dañ koo essayé woon wëlbati am na ñu dem gis kilifa diine leen waa ji yéen la bëgg a xeex mooy li ma ne il faut institutionnaliser les relations entre la religion et l'État. surtout. faut pas que ce soit tabou. ni ñuy voté budget ne faju voté budget ne njàng voté budget ne lii pour tabax ay tali la lii pour léeg-léeg lii ñun ñi ñëpp soxla nañu loolu waaye nag noonu la ñu soxlee suñu ruux dund ay jullit lañu ay catholique lañu nitu croyance lañu kon loolu it il faut ñun ñeme ko woteel budget comme soo demee yenn réew yi ni mu amee woteel ko budget ne lii dafa jëm ci lu war a suqali diine gi lu war a jàppale diine gi lii la ñuy jàppalee les lieux de culte lii la ñuy jàppalee les lieux de formation ci diine gi ainsi de suite ñu budgétiser ko am sax un ministère qui s'en occupe de manière transparente surtout. ak li ma ne woon au plan institutionnel Assemblée nationale doy na ci institution réew mel ni Sénégal yeneen yi ñu fi defar yépp amul benn njëriñ ci réew mi waaye mun nañu am beneen institution boo xam ne benn genre majlis lay doon boo xam ne kilifa diine yi ak kilifa aada yi dañ fay am seeni représentant mu doon une chambre consultative bu ko defee bu ñu nee am nañu pétrole ñu defar document yëpp teg seen loxo fii la ñu am pétrole bi quantité bi nangam la nii ak nii lan moo ci seen xalaat bu ko defee au moins dañu recueillir seen avis en amont ci ni ñu war a defaree mbir yi même si c'est pas un avis qui lie mais au moins ñoom dinañu xam ni génnewuñu seen loxo ci doxalinu réew mi yooyu c'était incompris par certains pas incompris sax mais des gens sciemment ñoo ko wëlbati naan dafa bëgg a xeex lii dafa bëgg a def li waaye lan moo gën a rafet loolu soo bëggee dëgg-dëgg ñu cëral jëmmal diine ci réew te yeneen réew di ko def muy dox kon loolu ñu mel ni yéen am li ngeen xam li ngeen doon te assumer ko ba mu mat sëkk waaye it lu keneen jàng jàpp ni moom jox na ko avance ñu ñuy wooyee intellectuel wala leneen kenn gën ngeen ko jàng ba pare ngeen dajale ñaar yëpp gëm ni nag da ngeen war a bokk ci réew mi nu muy doxee ñooñu en tout cas ñun saa war nañ ci liggéey ak ñu mel noonu talal nañ leen suñu loxo ci tey ci ëllëg ak ci gannaaw ëllëg boole kook bu dee it sorante rawante nañ ci at gëw ma ni mu doon lu bëri jàpp naa ni xaw nañoo bokk génération te dafa am loo xam ne toujours day concerner génération ñu ànd ceeg mag ñi ñu baax ñi ñu ñuy jàppale ànd ceeg suñuy rakk waaye dafa am benn responsabilité boo xam ne chaque génération dafa war a identifier xam ne lii ñun ñoo ko war a assumer ku fi nekkoon nag depuis Senghor ba tey ji ñu jox la chance joxaat la chance fu ne nga jaar fa te résultat amul war ngaa mën a ne nag nañu effacé wu bàyyi ñeneen ñu essayé ndax peut-être dina soppi kon sëñ bi bañ a guddal di wax ni ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci taxawaay bi di leen gërëm di leen sant ci kóolute bi di leen gërëm di leen sant ci soutien bi ci sama tur nag sama turu njaboot sama turu parti sama turu ñi may àndal ci politique yépp waaye mun naa ne sax am naa sañ-sañ wax ni ci turu sénégalais yépp nag parce que li fi xew ci fan yi ñëpp xam nañ ni du mbiru Ousmane Sonko rek sénégalais yi jóg ku yaakaar ni waa Pastef kese la Pastef amul lu toll noonu ci militant waaye Sénégal dañoo jóg pour des principes et des valeurs tuuru sénégalais yi yëpp nag ñu ngi leen di wax jërëjëf di ñaan yàlla mu yokk leen ci bépp fànn ci lu baax gën a dëgëral taxawaay bi lii nga xam ne mooy suñu bébét ñun ñëpp suñu réew te nag muy lu ñu war a def parce que fu ñu taxaw ne Sénégal mag ñi dañ fa ñaan nañ ko ba noppi kon su dee ñi ngi am yenn gàllankoor ba léegi ñun ñii di dund tey ñoo war a xool suñu bopp parce que yàlla du la jox lépp yàlla du la defal lépp yàlla du la defal lépp am na loo xam ne yàlla xam na ni mënal nga ko sa bopp mu xaar ba nga def ko
boo demul nag ba sës ba def li nga mën yépp ba naan matala nasrullah yàlla day toog di la seetaan moom it donc dafa am loo xam ne ñi ko waroon def nañ ko te gëm nañ ni jeexital baa ngi fii ndax looloo tax Sénégal tàkkagul waaye pour ñu passer à l'autre étape mooy defar Sénégal ba tey tubaab mooy toog fa leen nu may def ba émigrer Sénégal et non le contraire loolu suñu responsabilité la ñun tey yomb na nag mooy delloo ci valeurs yi deseelu jikko yi jiital suñu intérêt national bañ ngerbeeg corruption bu bëri bi yërëm nit ñi population yi am na loo xam ne bu ñu ko tëralee ci diir bu gàtt mën nañu soppi réew loolu nag gëm naa ni dinañ ci ànd bu soobee yàlla te yàlla dinañu ci jàppale bu baax a baax kon ñu ngi leen di gërëm ñi fi teew ñëpp nag wax dëgg yàlla kontaan nañu ci dalal bi tooyal na suñu xel gis naa sax ñoom may mun a di fi tasu Moustapha Sarr di yëngal ay tànk kon yàlla na yàlla nangu daal yàlla na yàlla nangu jërëjëf merci. kii nga seet si di sëñ kii nga seet si day jàmbaar da nga seet si koo xam ni léppam day Seexul Xadiim mu am taxawaay ci réew mi tam bàyyi ko xel sëñ Modou saa su génnee ci télévision bi bu waxee réew mi ci boppam maa ngi nuyu sama mbokk yi ma fi fekk moo dugg géwélu Sëriñ Tuuba waaye ci toog daa taxawaay ci réew doon jàmbaar saa su génnee bu waxee ay waxam ñépp koy dégg lii ñu ko dénk mu yor ko jikko moo ko may yàlla nag ba muy takk yonent bi ci jikko la ko takk kon moom mii bu ñëwee ñii jàng xasida yëkkati xasida ci kanamam yëkkati ko ci sa kanam te sa lépp di seexam mu sëriñ Seex Xaadim mu am ca Ibra Fàtti nga xam ne altine bii ñu jëm ci la màggal nga fekk si koo xam ni sëtu Sëriñ Tuubaa la ah dama mën a wax ni nag yaay junni bi 5000 baa ngi toog président Ousmane réew mi bàyyi noonu la xel réew mi bëgg noonu la saa soo génnee foo wàcc mbooloo moo lay topp moo lay taxaw ci sa ginnaaw kon nag nii nga defal Sëriñ Modou na nga yëg ni réew mi yëpp bàyyi noonu la xel kon nag ñu ngi ñaan yàlla taxawu la as goro ngi nii ab taalibe ngi nii ku baax a ngi nii ku yiw a ngi nii ndox nag buñ ci mënta naan mën nu cee sangu mën nu cee fóot nañ ko turi amatul njariñ daj nag ba dajatoo daj bay dajale nag ñàkkuloo ko daje taabee xat janax dañ ne ko nu kanam muus mel mënu jotu koo xàmmee ndax fii daje dafa xat taabee xat président ñii rek waaye c'est des façons de parler très importantes.